asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci majmu'a bi di Urrasul Irada yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi nuyu mboolem majmu'aat yi nga xam ne ñoo aju ci Urrasul Irada di jël tafsir bi. te nag majmuwaat yooyu xaw nañoo takku ndax tas nañ fii ba Abidjan am na ay majmuwaat yu fa nekk yoo xam ne dañuy jël tafsir bi. tas na fii ba foofa Tuubaaloo moo fa nekk. tas na fii ba Afrique du Sud moom itamit am na ay majmuwaat yu fa nekk mu di ay groupe yi WhatsApp yoo xam ne dañuy jël tafsir bi di ko fa séddale. ak yi nga xam ne mooy ñi koy séddale fii ci biir réew mi ci yeneen majmuwaat yi ci des. nga xam ne bari na ay groupement WhatsApp yu nekk ci réew mi dañuy jël tafsir bi ñoom tamit. ñoo ngi nuyu nag ñëpp bàyyiwuñu kenn. bu ma nee salaamaaleykum daal képp ku ko dégg rek boo neel wa aleykum salaam. ndax groupement WhatsApp yi nga xam ne ñoo ci aji sax bu ma doon lim ña leen di jiite di wax par kenn nuyoo bi dina gudd kon damay wax salaamaaleykum yéen ñëpp rek yéen ñëpp ngeen ne maaleykum salaam. léegi ñoo ngi dem ci suratul insaan mooy saaru nit. nga xam ne yàlla day wax nit globalement wax ak yéefar bi ak jullit bi kuy nit rek day wax ak yow. suratul insaan nag màkka la wàcce waaye dafa am saar yoo xam ne dañuy wàcce màkka ba noppi am aaya yu ca nekk yu wàcce madina te bokk fa. léeg-léeg dina am ci saar yoo xam ne da ngay gis aaya bu wàcce màkka nekk ca maanaam aaya bu wàcce madina nekk ci saaruñ askanale màkka. suratul insaan fanweeri aaya la ak benn. hida wa salaasuna aaya la fanweeri aaya la ak benn. léegi nag suratul insaan yàlla da ciy wax ak nit di ko ci xamal ne xanaa nit yow xelaatoo bis ba nga xamee ne am na jamono ju ak diirub jamono boo xam ne nekkoo woon tus bañ di la tudd. ñu bind la yow nit ci toq ñaari toqi man ni yoo xam ne dañ leen a jaxase gii jóge ca ndey gii jóge ca baay te bañ lay bind dañ lay bind ngir nattu la te nattu gi mooy togg la jëf digal la tere la dig la àjjana te koo la safara te bañ lay digal di la tere di la digal di la dig àjjana ci jaamu di la tëkkoo safara ci moy dañ laa defoon ngay aji dégg ba bu ñu waxee yow nga dégg ngay aji gis ba buñ la misaalee nga gis ba noppi nag ñu tegal la yoon wa nag moo yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yónni gi ñu yónni yónent yàlla yónent yi moo waral nga xam yoon wa kon yónent yi ci seen bopp ñooy yoon yi jëm ci yàlla. léegi nag imaa nga sant yàlla ci jaamu ko ngir sant ko ci li mu la def nga nekk te nekkoo woon mu nekkal la ba noppi wëlbati jox la xel ak bët ak nopp ba noppi wëlbatiku indil la ab yonent bu tolloog sa jamono nga mën caa sukkandikoo ba xam fi ngay jaar ba dem imaa moo xam nga sant yàlla ci loolu wa imaa kafuran wala nga weddi ko. loolu mooy buntu saar wi. am na nag ci biir saar wi loo xam ne yut'imuna ta'ama ala ubbihi miskinan wa yatiman wa asiran ba mu jeex loolu moom ñëpp daje nañ ci ne mi ngi wàcc ci sidina Ali ibnu Abi Talib ak Fatimatu Zahra soxnaam ak Asan ak Useynu ak seen mbindaan muy seen bëkk néegu Fatimatu bañ doon wax fiddatu. lu bari nag ci lislaam dañ ko nëbbu naqari nañ ma lool ndax nëbb gi xaw ma lan lañ ci jublu maanaam nëbb googu lan lañ ci jublu laa xamut. waaw lan lañ jublu ci ñiy ciblé benn nit di nëbb léppam bëgguñu kenn ko xam ci moom dara te Sidna Aliou nag neexut ba neexut te nit bu waxul dëgg dul dëgg lay wax waaye bari woon na nag boroom xam-xam yi ahlu sunna yoo xam ne lépp luñ tudd ci Sidna Aliou rek dañ koy maasale xaw ma nag man loolu lan lañ ci jublu loolu daal wax dëgg yàlla xaw ma lan lañ ci jublu ndax Ali Abi Talib moo ko jur. Abi Talib ak Abdoulaye ñoo bokk Abdul Muttalib seen baay. Ali sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar
magam la ba mu feree lañ ko jox te moo ko yar moo ko jàngal ba ne ko yaay buntu xam-xam man maay niigu xam-xam ku bëgg xam-xam jaaral ci man. Aliou yonent yàlla Muhammad jenn doom la dund la ju am doom mooy Fatimatu bint Rasul te moo jur Asan ak Useynu ak Zeynabu ak kañ wax Muhsin musta tàggoog yonent bi ba mu ferem saw ba bi yonent bi génnee àddina musta def lu ko yonent bi yedde te bari na ku yonent bi yedd musta daw ci xare ba yàlla di ko tëkkuwal ba di ko jéggal Aliou daal dafa weex tar comme perkal ferofot ku nangu lii loolu la ku bañ lii loolu la man sax nag duma nit koo xam ne dañ may yóbbaale ci ay yoo xam ne ay fuyu fay la man awuma coxor gu toll ni may nëbbal nit ngëneel mbaa ma di ko feeñalal ay wu nekkul ci moom sidna Aliou daal li ëpp nag bu dee dëgg la ñuy wax téere yi ñuy jàng yépp boo ci yemee te gëstu woo déggoo alxuraan na mu waree daal dañ kaa suul loolu moom ku wax ku dund wax ko ku dee wax ko te loolu it moo am bu ñu demee ci biir aay bu ñu demee ba ci biir saar bi nag di ngeen gis ne bari na lu ñuy waroo sax ak kuréel yooyu di topp sidna Ali te ñoom nañuy dégg alxuraan la ak ñun niñ koy déggee loolu kese la waaye ju juyoo gu jar kenn ku ne fab di dem di xeex ak morom bi léegi nag ñu dem ci saar bi yàlla ne al ate ndax dikkewul aha kañ dikke na alal insaani ci nit xiinun ab diir mina daari ci jamono lam yakun nit moomu nekkul woon shay an di dara maskuran lu ñuy tudd yàlla nekkoon na fi ba fi dara nekkulee mu nekkal fi lépp li fi nekk te mu jiitu fi nit loola nekk fekk yàlla ab diir te nit nekku fi boobu diir nag nit nekkut woon dara lu ñuy tudd yàlla ne innaa naka nun xalax naa al insaana ñoo bind nit min nutfatin ci ak toquma ni yu am saajin gu ñuy jaxase muy lii jóge ca ndey lee jóge ca baay ñu boole leen jaxase muul ko door a def nit waaye bañ koy def kat nattali i mbir mu nuy bëgg ko nattu moo tax ñu def ko nattu gi mooy lan mooy togg ko jëf digal ko tere ko fa jaal naa u ñu def ko moom nit samian muy aji dégg li lépp luy dund nag te amam nopp da ngay dégg waaye nit nga ci woomu wuy la kon ñee dañuy dégg kàddu guñ xamul lu mu doon te nit la mu dégg daf koo xam basiran muy aji gis inna naka nun basaru it ñëpp a ko am ndax kenn luy dund yi dox te am bopp tey sax tey nokki di lekk da nga ami bët waaye nag mu nit rekk ci mën a gis dara ràññee ko moom rek moo ci xam al asmaa kullaha mu ne inna naka nun hadaynaa u jubal nañ ko asabila yoonu njub wa te yoonu njub wa ñi ngi ko jubale ci yónnil ko ab yónnint ba tolloog moom jamono imma moo xam shaakiran mu jaamu yàlla ngir sant ko ci loolu mu ko defal wa imma wala sax kafooran mu weddi ko bañ ko jaamu te kon du ko sant inna nun aatadnaa xaroo nanu lil kaafiriina ñeel ña weddi xiwalu yàlla googu ba bañ koo jaamu salaasila ay càllala wa axlaalan ak i gëx wa sairan ak safara wuy tàkk wuñ taal innal abraara naka gaañu baax ña yashrabuuna danañu naan min kaasin ci kaas bu di ñollu kaana nekk na misaaju a am njaram kaafuuran lu ñuy wax kaafuur te aynan bu ay bët boobee aynan bët la boo xam bëtum ndox la boo xam ne day xeeñ kaafuur te yashrabu dina naan bi a ca bëtum ndox booba ibadallahi jaami yàlla yi xejji yàlla yi ibadullahi xejji yàlla yi yufajjiruuna a ñu di ko balal fu leen neex tafjiran ak balal bët boobu fu leen neex rek mu ball fa du caage nag day nekk teen boo xam ne boo soxlaa da ngay dem rooti ca di yéen indi déedéet foo toll rek soo bëggee bët boobu rek bët ba ball na foofa ci yow ndax ñooña la leen ko may yuufuuna bin nasri dañuy matal ak nisër wa yaqaafuuna ñuy ragal yawman bis boo xam ne kaana nekk na charru u ayam wa mustatiran di aji wasaaroo ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy matal kóllëre ginnaaw matal ak nisër ginnaaw buñ ko digalee lii histoire nett li mooy sidina Ali ibn Abi Talib
dafa Assane ak Ousseynou dañoo mas a feebar mu ne Assane meeg Ousseynou de bu ñu wéree ci seen feebar bii danaa woor 3 fan sante ko yàlla Fatimatu man ne dinaa ci toppaale Assane ak Ousseynou ne man de kon papa ñun danañ woor Fiddatu may mbindaan ma tey bëkk néegu Aysatu ne Fatimatu itam ne man tam danaa woor yàlla def nag Assane ak Ousseynou wér ca wopp ja léegi nag ñu woor 3 fan ya waaye woor ga dafa am lu ca xew dañoo woor benn bis ba jant ba di so miskin ñëw ne am na miskin mu yelwaan amul lu mu lekk te fekk lañ nar a doge rek lañ am ñu daal di ko koy jox mu lekk ñu naan ndox continuer beneen bis ba di bisub ñaareel ba ñu dellu ko woor ba jant bi so ñu amuñ lu dul liñ nar a doge ñu nar ko doge benn jirim dikk taxaw ci bunt bi di yelwaan ne man de jirim laa bu amul lu ma lekk ñu dellu ko sarax lañ nar a doge naan continuer bisub ñetteel ba ñu dellu woor ba jant bi di so ñu dajale lañ am ba bëgg ko doge am ku ñu jàpp jaam ko amul lu mu lekk di wër ñëw ne man de ku ñu jàpp jaam laa awma lu ma lekk ñu jox ko la nga xam ne moom lañu naroon a doge léegi nag booba la yàlla ne yuufuuna bin nasri wa yaqaafuuna yawman kaana sarruhu mustatiran loolu moo indi aaya boobu noonu moo tax yàlla ne yuufuuna danañu matal bin nasri ci nisër wa yaxaafuuna ñuy ragal yawman bis boo xam ne kaana nekk na sharru ayu bis ba mustatiran di aji wasaaroo wa yut'imuuna taama danañu leele ñam ala ubbi yi te jamono dañ koy leele bëggoon nañu ko ndax dañoo wooroon ba ngoon ñu waroon a dog kuñ ko jox miskinan miskin ca bis bu njëkk ba bisu ñaareel ba wa yatiman ak ab jirim ca bu ñaareel ba bisum ñetteel ba wa asiran ak ku ñu jàpp jaam ca bisum ñetteel ba te buñ ko koy jox kat dañ koy wax ne innama nut'imukum li waj illa ila nuridu minkum jasaan wala shukuran dañ leen di leal rek ngir jëmu yàlla waaye lii ñu leen di leal utuñu ci nga ngeen fay ni ko ëllëg du ak ndawtal gu ngeen ñuy delloo te wutuñu ci ab ak cant loolu mooy innama li wér te wóor mooy nut'imukum dañ leen di leal li waj illa ngir jëmi yàlla laa nuridu bëgguñu minkum ci yéen jasaan lii ñu leen jox ngeen fayat nu ko wala shukuran wala sax ngeen duñu ci sant mel ni nag ñoom dañoo bëgg a leeral la tax ñu di ko def ñu ne ndax lii tax ñu di ko def mooy inna naka nun naqaafu dañuy ragal min rabbina ci suñ boroom yawman bis boo xam ne abusan bis bu ñàng la xam tariiran bis bu tar la ak ñàng waaye yàlla daal di tontu ci saase ne fa waqaa fegal na leen alaa u yàlla sarra salikal yawmi ayu bis booba walaqaa te dana leen faye ji ëllëg nadratan naataange wa sururan ju ànd ak mbég wa jasaa te fay na leen bi ma sabaru ca la nga xam ne moom lañu muñ jannatan ajjana wa ariran ak yére sooy xoolal bu ñuy lim al ashratul mubashiruna bil janna doo ci dégg fidda te ca la bokk doo ci dégg sax asana Ousseynou te ca lañu bokk te ñoom yàlla moo leen waxal ci alquran seen ak dem ajjana ak la ñuy fay sol te booba ñu ngi ci àddina di dox te loolu lépp li tax du feeñ moo di nit ñi dañoo yor xolu parparloo ak jeng moo tax dañuy nëbb lii di feeñal ci def muttakiina ñuy way suunu fii a ca biir ajjana ja alal araiki ci lal yu def ay pavillon al arikatu mooy lal bu am lu ko muur ci kaw waaw alfiraasu nag mooy lal bu ñu lal noonu mu ne fandarang waaye al arikatu mooy lal bu ñu lal ba noppi mu am lu ko muur ci kaw mu am li ñuy wax ab sànke laa yaraw na du ñu gis fii a ca ajjana jooje samsan ab jant buy ànd ak aw tàngoor wala zam ariran wala seddab nguutuut buy ànd ak weer duñ fa gis weer bu ànd ak ab sedd duñ fa ak gis jant bu ànd ak aw tàngoor wadaaniyatan danañ fa fekk ay cégg yoo xam ne yu jege la alayhim ci ñoom muy garab yi meññ si laalu keram ya wa zullilat te sëggalees na xutuufu
ay meññakam taslilan ak tàggat ak jegeñal, ndax boo toogee jot, boo tëddee jot, soo taxawee jot, ñëpp a ca yem. wayu taafute def na wër alayhim ci ñoom bi aaniyatin ci ay dab min fiddatin ndab yoo xam ne yii maanaam wurus xaalis moom lañ koy defaree. wa akwaabin ak i kopp kaanat yoo xam ne nekkoon na xawaariiran di ay weer, waaye du weer yi nga xam ne kat day daanu di toj. xawaariiran min fiddatin la, ay weer la de boo ko xoolee la nekk ci biir da nga koy gis ci bitti, waaye nag xaalis la, daanu du ko tax a toj. kon ñun weer yi ñu am fii bu daanoo toj, waaye weeri kopp ya yàlla wax ci àllaaxira bu daanoo du toj, ndax li tax du toj mooy ci xaalis lañ ko defaree, te weer la boo xoolee ci biir da ngay gis ci biti. xaalis nag gal boo xam ne da ngay gis ci biir ak biti moom àjjana la am, waaye amut fi. qadaru a taqdiran yemale nañ ko ak yemale mooy boo ko naanee doo naan ba màndi mu des nga di ko tuuri, te soo ko naanee bu jeexee da ngay màndi. mooy kaas bu ñu yemale ci ku ko naan mu yem ci yow màndal la, loolu mooy qaddaruha taqdiran. du des nga di ko tuuri, du manki nga naan dolli ma, loolu mooy qaddaruha taqdiran. wayus xaw na te des na leen nandal fii a ci àjjana ja kaasan kaas yoo xam ne kaana nekk na misaaju a la koy njar zanjabilan jinjeer, te mooy ay nan bët boo xam ne fii a nekk na ci àjjana tusammaa ñu koy tuddee salsabilan, noonu la tudd. kon bët booba ña ngi koy tuddee salsabil. waya tuufu te dana dem ak a dikk, ak tawaafu mooy wëreelu, mooy dem ak a dikk ci baatu olof. alayhim ci ñoom wildaanun ay gone muxalladuuna yoo xam ne dañoo sax ci doon ay gone duñu màggat mukk, doonuñu gone yu tuutee tuuti, waaye ay mbañ ay maanaam ay digg maanaam ay waxambaane la ñuy doon, te duñu màggat noonu la ñuy em. mooy muxalladuuna ja. am nañu yaakaar ne sax muxalladuuna ja mooy dañuy sax fa àjjana duñ dee moom bu xasee am ba ñu dekki dee amatul. muxalladuuna ji du tekki duñu dee muxalladuuna ji mooy tekki ci ndaw rek la ñuy toll, duñu màgg bay màggat, te duñu noonu rek la ñuy mel. isaara ayta soo leen gisee ñoom gone yooyee di bëkk néegi aljana ya asibta da nga leen jorte lu an ay bari wurus man suuran yu ñu wasaare ci peroog ñu béréngu. wa isaara ayta ndéem gis nga wala xool nga sàmm foofee ca aljanna raayta da nga fa gis naiman xéewal wa mulkan ak nguur kabiran nguur gu màgg. alihim aji kawe la leen, maanaam mooy la ñuy sol siyaabun yére yoo xam ne sundusin malaani sooy lay doon, xudrun yu di cawali, wastabraxun wala muy yoo xam ne day melaxati. xam naa ne yi melaxati nag moom day mel ni li ngeen di wax fii ay jees ñi rek yi demee noonu, maanaam loolu misaalam yooya la ndax istabrax mooy yére yoo xam ne day melaxati. waxalloo te takkalees na leen asawira ay dawas, aswiratun moo di benn dawas, asawira moo di ay dawas. dawas nag boo ko xamut moo di keewe itam boo ko xamut moo di lam bu mag, waaye nag da di keewe ci tànk lañ koy takk, dawas ci loxo lañ koy takk, waaye ñoom ñaar ñëpp nag ay xeeti lam la yoo xam ne dañ ko daan takk ca mag ña. waaye li ñuy wax aswira mooy dawas te moom la ñuy takk ci loxo, li ñuy wax xalxaal moo di keewe te moom la ñuy takk ci tànk. waaye ñoom ñaar ñëpp nag xam naa gone yi xamatu leen ko, waaye lam loxo yu rëy daal moo di aswira, moo di li ñuy wax dawas. comme lam yi nga gis léegi nit ñi di ko tëgg di ci teg ay wurus te muy nekk xaalis te ndab li xaw a magaale lay doon, ñi ci bindee sopp bu mu amat ak sopp kii sopp ka, loolu mooy dawas. waaw bu dee xalxaal nag keewe moom ci tànk lañ ko teg. asawira ay dawas boo xamul dawas moo di keewe, soo xamul keewe mooy lam bu rëy bu ñuy takk ci loxo. min fiddatin bu jóge ci wuru ci xaalis,
wasaqa te dana leen nandal rabbu seen boroom keroog sharaban ta'uran maanaam ndox mu laab inna aasa naka lii kaana nekk na lakum ñeel leen jazaan di ak fay wa kaana te nekk na sa'yukum seen jëf mashkuran di lu ñu sant inna naka nun nag nun nazal naa wàcce nañu alayka ci yow alquran tanzilan ak wàccee fasbir na nga muñ li hukmi rabbika ci sa atte boroom ci yow Muhammad lan la atte ci yow mooy yebal gim la yebal nga doon ab yonent mu jotti loola nga di ci am ay nattu na nga ko muñ wala tuuti te bul topp min ci gaa yi nga xam ne dañoo ci nit ñi aasiman kuy bakkaaru aw kafuuran wala kuy weddi yàlla kuy bakkaaru bu ko topp kuy weddi yàlla bu ko topp waskur isma rabbika te nga tudd sa turu boroom ci julli bukratan muy julli suba mooy julli suba wa asilan ak ngoon te moo di tisbaar ak takkusaan wa min al layli ci guddi it fasjud la oo na nga ko si jootal te mooy julli timis ak gee wa sabbihu te nga naafila nag laylan ca biir guddi ga tawilan naafila gu gudd maanaam naafila gu gudd jooju wax jeex mu dugg ci jeneen wax ji mu dugg mooy inna haulaai yuhibbuuna al aajilata ñii nga xam ne dañoo weddi yàlla nag ñoom àddina lañ bëgg moom la ñuy xëccoo moom la ñuy coow foo tollu dégg ñu naan ñun àddina lu ñor moom la ñuy lijjanti sax alquran su maanaam di àllaaxira suñu yoon nekku ca ñoom yuhibbuuna al aajilata dañuy bëgg àddina te ñu ngi ci coow fi mu toll nii ñoom waa àddina wa yazarruuna waraahum ña ngay bàyyi nag ca kanam seen waaw maanaam xam nga waraahum moom ci seen ginnaaw lay tekki ci baatu olof waaye nag waraahum gi ca kanam seen lay tekki ndax boo jiitlante woon ak nit ngeen jëm Dakar mu nekk ci sa kanam di dem so bu ngeen taxawee di wax mu jàkkaarloog yow nga ne ko ca sa ginnaaw yaa ngi ca jublu fa mu jëm muy Dakar maanaam wax ci yàlla ngi ci jublu àllaaxira ñi ne dañoo yaakaar ne dañuy sànni àllaaxira ci seen ginnaaw déedéet àllaaxira ñun ñi ngi ci àddina di tukki jëm àllaaxira ngi ca suñ kanam ñun ñi jàkkaarloog moom waaye ki woon àllaaxira ginnaaw àllaaxira nga ca gannaawam moo tax mu ne wayasaruuna ñuy bàyyi waraahum ci seen gannaaw te seen gannaaw googu mooy ca kanam ja dikkagut te mooy dee ak dekki yow man bis boo xam ne sa xiilan bis bu diis la te mooy yowmal xiyaam nahnu xalax naa ñun ñoo leen bind washadat naa te dëëral nañu asra ay sofe seen ni ñu sofalee seeni cër dëgër na way saa shi naate bu ñu sooboon baddal naa ñu wecceku am saala ñeneen ñu mel ni ñoom ci dëgër tabdilan ak soppi nga xam ne dañ leen di alak indi fi ñeneen inna aatihi naka wii saar day taskiratun ak waar la fa man saa ak ku soob na ko ittaxasa na jàpp ila rabbi i jëm ci boroomam sabilan aw yoon wu fa jëm wa ma tasaauna waaye mënu leen a soob ila an yasha allahu ndare bu soobee yàlla ndax yàlla mooy dogal inna laa naka yàlla kaana nekk na aliman di aji xam hakiman di aji xereñe xamam googu nag ak xereñam googu moo tax ba yudxilu mooy dugal man yashaa ku ko soob fi rahmati i ci yërmandeem wa zaalimiina waaye way bokkaale ya koy wutali morom kat xaroona leen aadda la xaroona leen di leen xaar asaaban aliman mbugal mu metti léegi nag soo xoolee bi mu waxee ne inna asa kaana lakum jazaan wa kaana saayukum mashkuran foofa lay wax jeexee ca la nga xam ne moom la doon wax moom la doon wàccee ci sidina Ali ak Fatima ak Asan ak Useynu ak Firdasin bëkk néeg bu jigéen ba jëf joojee ñu jëf nag mooy itaamu taami lil miskini wal yatimi wal asiri te fekk na ala ubbihi lañ ko def te lañ leen doon wax naan innama nutimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukuran loola la leen yàlla faye nettali gim ko nettali lim ci jublu mooy ku roy ci ñoom bu dee yomb na ku roy ci ñoom seen nañ ko defee di nga am lañ am loolu la ci jublu léegi wax jooju jeex mu del si nag ci fasbir li hukmi rabbika
daldi ne nag yow Muhammad na nga muñ ci li yàlla atte ci yow te loolu yàlla atte ci yow mooy yónni gi mu la yónni sant la jotal te buñ la yónnee sant la jotal di nga ci am ay nattu kon nattu yooyu na nga ko muñ wala tuti min asiman aw kafuuran bul topp mukk kuy bàkkaaru bul topp mukk kuy boroom ku weddi yàlla léegi nag nga seet juyoo yi nga xam ne moo ngi am ci diggante jullit ñi teñ di ci juyoo ci wàllu ni ñuy jullee nga xam ne léeg-léeg nga gis nit kuy julli bu jullee tisbaar daal di cay teg tàkkusaan dem bu jullee timis teg ca gee dem bu julli suba ber ko moom dong ñu ne kii nekkul ci lislaam ndax kii li mu def du yoon dugg na fi gi teewlu ne comboj te bu fekkonte ni boole ñaari julli yooyu mun te nekk kon yonent yàlla Muhammad du ko def waaw ginnaaw yonent yàlla Muhammad def na ko nag boole na ñaari julli yooyu te ne kuy tukki mën nga koo def kon ku ko def ci teew itam du wàññiwul dara te ku dem ci biir téere yi fiq ahlu sunna yi te xóot yemoo ci Malik lu may dem ci ñëpp da nga ca gis ñoo xam ne nee nañu loola manes na ko def ndax seen waxtu yi dafa lënkaloo la tax ñu lënkaloo mooy ni ko yàlla tuddee ne ko bukratan wa asilan wa min al-layli yàlla juróomi julli la lim ba noppi wax ñetti waxtu ndeysaan léeg-léeg nga gis koo xam ne du xóot ci dégg alquran mu daal di wax ne julli ñaari ràkk la waaw dégg naa ko ne julli ñaari ràkk la julli ñaari ràkk la te waaw waaye bu dee ñaari ràkk itam xanaa ñaari ràkk yi moom mas naa jëm moo ko te nax waaye gis nga itam fi mu nekk nii suba teel ak asil ak layl xam nga asil ci luxal arabiya du nahaar du asru tamit dafa am ay waxtu yu arab am yoo xam ne dañ ciy dàmbale dañ ciy dàmbale ñaari jamono fi mu nekk nii an nahaar mooy digg bëccëg al asru moo di timis al asru moo di tàkkusaan maanaam al maghrib mooy bu jant bi deeso al isha mooy bu guddi gi ñëwee waaye noonu ñu ko tàggal def ko subhu def ko nahaar def ko noonu yemu ci am na duha mooy yoor comme ni ko wolof yi di amee noonu lañ ko amee waaye rek ñoom dañoo am ñetti waxtu yu ñuy wax yoo xam ne benn bi dafa wéet benn bi dàmbale ñaari jamono beneen ba dàmbale ñaari jamono arab bu la nee bukratan mooy suba teel te jant fenkagut jant fajara ju xar te jant fenkagut loolu mooy bukratan waaye bu la nee asilan nag mooy nga jël ca digg bëccëg wàcc ba ca takkusaan nga boole ko loolu mooy asil ci ñoom buñ la nee waminal layli nag xam nga waminal layli la wax waminal layli te gis nga maghrib laysa bi nahaar wala bi layli al maghrib laysa min an nahaar wala min al layli mu ne waminal maanaam kon xam nga ne foofu diggante bëccëg ak guddi la fa nekk moo fa bëccëg yam guddi tàmbalee fa loola mooy timis te loolu mooy waminal layli wamina ak layli dañoo ànd waaw li tax wamina ak layli ànd moo tax boo jullee timis ba sëlmal ba def say baaxi aatu saali aat niir wu xonq woowu ñuul layli dikk na bu la neexee nga julli gee kon bul gis ku julli timis noppi toog lu mat 3 minutes 4 minutes jóg julli gee nga ne ko nekkoo ci yoon ndax wamina layli la wax wamina mooy timis layli mooy gee kon ñii dàmbalee te sax ñooñu sax sidna Ali la ñuy topp foofu li gën a gàtt te daanaka saa bi Aliou tax mu wàcc maanaam ñiy dàmbale timis ak gee di dàmbale tisbaar ak takkusaan di ber suba bàyyi leen ca mën naa nekk ndax yonent bi daana ko def ci tukki waaye def na ko ci Madina lu yàgg te tukkiwul te di ko def loolu histoire bind na ko te ñëpp ànd nañ ci kon nag ku tànn sa bu la neex na la neex ka tànn bee ko neex ba ko neex su ngeen bëggee àddina neex
maanaam l'islam dañu ni ñu doxalee àddina doxalewuñ ñi l'islam te mënoon nañ ne doxalee islam ndax islam daanaka tëriinam war a wut ak àddina mooy lu waaye amul lay tem doy ko bakku ca teew la doy nga mu bala ca ndax bu ñuy suul yow dong booy dekki yow dong buñ lay réglé yow dong yaag sa àjjana sa kër àjjana yow dong kon kay àddina noppee na bu fekkoonte ni kay dañuy jël kële boole ko kii ñu bokk génn kër sax mu am lu muy yàq ci diggante dama boole julli gi boole ma julli gi nga ne ndax waaye booy dee yow dong buñ lay suul yow dong sooy dekk yow dong booy layoo yow dong boo demee àjjana sa kër yow dong yow kay alhamdulilah rabbil alamin ne war ngaa noppal waaye nag nit ñi duñ ko def ci ko cuqaloo li ñu def léegi kon ma leeral la aaya boobu dafa wax ne waskur isma rabbika na nga tudd sa na nga fàttaliku sa turu boroom ci julli xam nga lu tax aqimis salaata li dikri kon as-salaatu sikrun kullu salaatin sikrun wa kullu sikrin salaatun na leen julli gu nekk zikru la ndax dane wa aqimi salaata li zikri buñ ne waskur isma rabbika fii nag mooy na nga tudd sa turu boroom ci julli nga julli bukratan suba teel nga xam ne fajar xar na te jant fenkagul muy julli suba wa asilan ak bu digg bëccëg jotee ba ker gi di sedd guy loolu mooy asilan fa naaj wa tànge di wàcc ba fa mu sedde loolu mooy asilan loolu nag mooy julli tisbaar ak bu takkusaan wa minal layli fa guddi ga déparé waaw fa guddi ga déparé fa guddi ga fa ji mooy timis layli moo di gée kon foofu gée ak timis la fa dàmbale léegi nag wax ja jeex muy julli timis ak julli gée te ngay yem déedéet wasabbihu laylan tawilan seetlul dikru la tuddee salawaatu alfaraid tasbih la tuddee salawaatun nawafil seetlu ngeen ni alxuraan di waxee dikru la tuddee jullit farata tasbih la tuddee jullit naafila moo tax mu ne wasabbihu te nga naafilal ko laylan guddi tawilan gu gudd lool xam nga bu noon laylan guddi rek kon da nga naan su may naaf damay naaf ba set waaye tawilan nga julli ca lu gudd mooy mën naa koo bañ a jeexal waaye jël ca lu gudd julli ko kon l'islam li mu sant nit ki moo julli suba julli tisbaar julli tàkkusaan julli timis julli gee tey naafila loolu lépp yàlla nga ko boole ci waskur isma rabbika bukratan wa asilan wa min al-layli fasjud lahu laylan wa fasjud lahu wa sabbihu laylan tawilan foofu loolu yëpp foofu la ko yàlla boole. kon ñu jàll ci leeral gi Serigne Cheikh ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay fàttaliku fu ñu toll di la xamal ne duñu la fàtte ba mukk te itam yow bu ñu fàtte ba mukk bu ñu fàttante ci ñaan léeg-léeg damay galfan ba ne naa jóg rek joxe leçon bi noonu wéy bu ma nee salaamaaleykum maase la ko ñëpp ngir mu gàtt waaye damaa waroon di nuyu ñëpp kenn ku nekk ba ñëpp daj waaye nag su yaatoo rek dinaa ko def su xatee nag ma daal di continuer ci njàngale mi léegi nag suuratul insaan mi nga xam ne mooy saaru nit te yàlla boole ko nit ñëpp boo gisee yàlla ne insaan waxoon naa leen ne wala qad a'idna ila adama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman loolu aaya la boo xam ne mi ngi ci alquran te yàlla di ci wax ne aadama de dañoo digge woon ak moom waaye nag moom amul ak dogg ba lañ ko digge woon mu fàtte ko fàtte googee mu fàtte nag moo indi ñu tudde ko fàtte waa kon bi tur ba topp doom ya waaye ñun banu aadama lañ tuddoon aadama tudd aadama ñun ñu tudd banu aadama waaye nag ba mu ne wala xat a'idna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman ca la baatu nasiya boobee ci la insaan juddoo ñu di ko wax aadama ba foofu ñu ci yóbbuwaale waaye xam nga ba yàlla wax aadama ba yàlla wax malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi waxut insaanan dana inni jaa'ilun fil ardi xalifa maam aadama xalifa la njëkk a tudd booba kenn bindagu ko
ba ko yàlla bindee nag ñuulaay ga mu ñuul ndax ñu bind ko ci ban mu niroog asamaan ab ñuulaay te adim mooy lu ñuule ni asamaan ñu jël tur wa tudde ko melo wa ñu ne ko aadam mooy yow mu ñuul mi léegi nag ba ko yàlla ne wala taqraba asi sajara fatakuna min az-zalimina te aadama fàtte ko ba tax mu dem laal waxuma laal waaye mu lekk garab ga ci pexem seytaane yàlla ne wala xad aidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azman yàlla de aadama de dañoo digge woon ak moom ca njëlbéen mu fàtte digge ba ndax amut ak dogu ndax ku amut ak dogu doo jàpp ab digge fàtte digge boobu mu fàtte digge ba nag moo tax yàlla tudde ko fàtte a kon bi waaye ñun ñi nga xam ne itam ñoo di ay doomam tudd ay fàtte waa kon bis bu nekk nañuy fàttali ko ne suñ borom bam ñu bindee dañu waxoon ne alastu bi rabbikum ñu ne ko balaa sajara bi itam bi sajara boobu ñu ne woon bul ko jegeñ ca ba ñu nekk ajjana itam dinañ ko mas a leeral ndax mas nañoo leeral kalimatun tayibatun ka sajaratin tayibatin aslu a sabitun wa faruha fi samaa'i léegi nag faruha fi samaa'i jooju da nga ci boole al imaanu bid'un wa sab'una su'batan ba ci alxayaa su'batun min al iman bu boobaa di nga mën a xam garab ak lislaam ak iman ni mu demee sajaratun ustusat mooy ngunduutan nga itam soo ko toppee ak kabaa'ir yàlla lim yëpp te di ko tere da nga xam sajaratul kufri te moom la yàlla ne woon aadama bul ko jegeñ waaye dañ ko symbolisé woon ci biir aljana loolaa indi nag turu insaan wii moo tax ñi di ko wax fàtte waa kon bi waxoon naa leen ko waxaat naa ko xëy na duut ma ko waxati waaye ko ci jàpp rek na nga ko jàpp continuer yàlla boo gisee mu ne ndax nit dafa yaakaar ne dañ koy bàyyi mu nekk mboyangaan kenn du ko toppatoo ci dara ca baat bu njëkk ba ca wax ju njëkk ja nga gis ne ay yaxsibul insaanu an yutraka sudan dikkaat baag mu ne inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtali'u ba yàgg mu ne al ata alal insaani inun min ad-dahri lam yakun shay'an maskuran inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtali'u fa ja'alnaahu sami'an basiran kon insaan jële mu mujj wax ca saar wa te moo di an yutraka sudan moom la delloo si waat def ko aw saar waxoon naa leen loolu démb léegi nag doom aadama yàlla daf koo bind mu nekk kiimaan ci kiimaani yàlla yi moom doom aadama maanaam baana li kulli man la u wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya Cheikh Diop xam na li ma wax lan lay tekki doom aadama ci boppam moom moo nekk kiimaan ak yàlla gi gën a yéeme ci li yàlla bind moom dafa addina àllaaxira ajjana safara lépp la boole yaa ngi dégg fu nekk mën na fànne yaa ngi dégg ñaareel ba itam yàlla defal na ko ay xawaas yoo xam ne keneen amu ko xawaas moo di ay yëggukaay mbaa boog bu ko keneen amee it mënu koo jariñoo ndax xelam mënu koo utiliser xawaas yi am na dégg xawaas yi am na gis xawaas yi am na yëg xawaas yi am na daj xawaas yi am na mos te yooyu yëpp ay xawaas la bët mooy gis nopp mooy xeeñtu bakkan mooy xeeñtu nopp mooy dégg gémmiñ mooy mos te loolu nit la ko yàlla defal waaye defalu ko ñeneen ñi ci des ndax bu fekkoon te ni walay miyaat yi nga xam ne moom la doomu aadama am ba mën a ràññee lu neex ak lu naqar yi fas am na ko du maasale di lekk ci xeeti garab yu bëree bëri te daf koy def waaye nit ku nekk ba mu ko bindagul kan moo ko bind yàlla nit ku nekk bañ ko bindagul kan moo ko amal yàlla nit melo wii mu mel taxaw ak ñaari tànk ni coppoy jëm asamaan wàcce ay loxoom amul karaw si luise di sol ay yére amam xel di wuti néeg di ca dëkk kan moo ko defal yàlla kañ la ko defal te ba mu ne wa allama aadama asmaa kullahaa ci lañ ko doonee ci moom loolu moo tax yàlla di ñu fàttali xiiwal gim ñu defal ci amal gi mu ñu amal ak xiiwal gi mu ñu defal ci melal gi mu ñu melal
di ñu fàttali ne yow nit am na jamono ju yàgg joo xam ne yaag ña dee yéen a yem ndax maanaam la tax yaag ña dee yéen a yem fi mu ne nii gone yi liir yi juddoogul kenn gisagu leen ñoo ñi dee ñoo yem kenn du leen tudd amuñu benn jeexital bu ñu mën a gis ci ñoom te yàlla moo leen nar a amal moom mi nga xam ne moo amal lépp mooy ki bind doomu aadama kon aaya bi day tegtale ci li nga xam ne moo jiitu ñuy walug ruu ci doomu aadama ak jaar-jaar ya mu jaar ba egsi ci biiram ndeyam ak jaar-jaar ya mu jaar ba nekk nit loola nag mëneefu koo wax lépp ndax am na ci yoo xam ne soo ko waxee sax nit ñi day yëpp seen nopp duñ ko mën a xam waaye doomu aadama daal xam naa ne ab magasin yàlla la ab laboratoire yàlla la boo xam ne bii day dunde tàng day dunde sedd day dunde wow day dunde tooy te tàng ak wow ak sedd ak tooy ñoo ngi soqe ko ci ndox ak suuf ak ngelaw ak safara te yooyu mooy ya nga xam ne moo composé aadama ca bañ koy tabax te ba léegi ñu ngi composé doomi aadama yi waaye nit ñi xamuñu ko xam bu xóot la nag boo xam ne mënuma koo leeral ndax leeral gi sax foofu dañ koy tere waaw waaye daal min xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum kuy dox ci kaw suuf daal ci suuf lañ la bind aadama ci suuf lañ ko bind waaye tekkiwul ne aadama dong lañ bind ci suuf de ñun ñi ñëpp ci suuf la ñu bind xanaa fa xar baax ga yàlla def ci aadama tibb suuf tabax ko muy aadama daf ko defut ci nun te su munu jaarale ba ñu judd te nekkoon di suuf seetloo gunu ko waaye yàlla du wax ñaari wax ba léegi ñun ci suuf la ñuy bind léegi nag mu daal di xam le ne yéen nit maa leen bind ci toq gu nekk am njaxas leeraloon naa ko ci suñu njàng mu njëkk ma waaye toq gu nekk am njaxas mooy toq googu nga xam ne mooy bul bi ñuy muule doomu aadama ci biirum ndeyam dafa am ñaar ñu ci participer lii daa jóge ca baay lee jóge ca ndey ñuy taxase boole li nga xam ne noonu la ñuy jëlee sukkër boole ko ak fëriñ sotti ci ndox loñ se ko dem lakk ko génne ko mu doon mburu pour bii lakk nit génn muy jëm mooy biirum ndeyam waaye nag fa la ko yàlla lancee fa la boole fëriñ ba fa la ko lancee fa la ko muule fa la ko dumbale ba fa la ko lakkee ba mu génn di nit ko ne jaww maanaam misaal laa la jox pour mu jegeñ pour nga xam ko waaye nag noonu mu lancee di jaxasee fëriñ ak ndox xorom ak glace lu nekk ba def ci mburu moom itam dafa jaxase ay phytoplasme ak protoplasme ak chromosomate ak xayawanaatul manawiyya ak lu nekk la boole moom tamit mel ni mélange rek di mélange di jaxase di mélange di mas ju ba génne nit ci am saajin ab loñse bu ñu jaxas ci la ñu tabax nit te loñse ba la ca nekk lépp mooy nekk ci kaw suuf loolu tamit nit yàlla fàttali na ko ba noppi nag wëlbati ko teg ko ci yoon mooy yónnil ko ab yónent ne ko am na buur bu la bind mënu koo gis sa ñaari bët waaye xoolal li jeexital ci li la wër ak sa bopp ak ñi nga àndal nga xam ne bindu leen seen bopp ka leen bind te gisu leen ko mooy yàlla waaye nag diw mii la yónni lu mu leen sant na ngeen ko def la ngeen te ngeen ko bàyyi ka topp diw mooma tey yónent ba mu dajeel jamono kooka moo sant yàlla ko weddi nag moom moo weddi yàlla weddi xiiwalu yàlla léegi nag ñi nga xam ne weddi nañ xiiwal ak yàlla ñooy ñi nga xam ne ñoo am ay ceen ñoom am ay gëx ñoom la ñuy lakk ci safara gëx nag boo ko xamul mooy bant bu mag boo xam ne bii fa mu ne mënu faa jógee gëx nag ak dëx bokkuñ ak tóor lenn boo teg sa moroom tóor mooy li nekk ci ronum sàq ñu di ci teg sàq mi gone yi xamatuñ ko ak dëx mooy lu mel ni ëkk gu ñu dagg gas ko ba génne ko mu ne gërëng loolu moo di ak dëx ak gëx nag mooy bant bu diis te gudd boo xam ne da nga cee yeew loo xam ne du mën a dagg bu mu gëte buy dem du ko mën a yóbbu loolu moo di gëx maanaam gëx mooy tigo bu mag bu kenn mënta diri xam nga tiga moo di loo xam ne da nga koy yëkkati mu mel ni ab bant bu dijj lay doon nga samp ko ba mu xóot nga takk ci buum yow sew nag wala mu xar kooku mooy tiga ndax xar ak nag amuñu xeram sulli bant bi loolu moo tudd tiga
bu fekkee ni nag bëggoo gas da ngay ut gëx da ngay ut gëx da ngay uti nag gëx mooy tigg bu rëy bu gudd nga xam ne fa mu tëdd boo ca yeewee nag wala fas du attan ko ba diri ko loolu moo di axlaal loolu moo di gëx ak gëx bokkuñu te loolu lépp ay baati olof la léegi nag waa ñëwee di yàlla seeni gëx ña nga safara fa lañ leen di yeew duñ ko mën a buddi duñ ko mën a diri ba génn te fa lañ ne abraar yi nag ñoom yashrabuuna min kaasin kaana mizaajuhaa kaafuuran gaa yu baax yi ñoom ci àjjana la ñuy nekk di naan bëtub ndox boo xam ne lañ koy jare mooy kaafuur ñu ne ko waaw kaafuur mooy lan mu ne kaafuur de bët la boo xam ne jaami yàlla yi ñoo cay naan te ñoom dañu koy balal fu leen neex ngeen gis ne al abraar bokkul ak ibaad ak al ibaad ay maqaama yu bari la yàlla wax ci biir alxuraan nit ñi duñ ko seetantal la ibaadullah yey naan moom dong moom la ñuy njaral abraar ya ñu koy naan loolu nag du ma ko wax sax kon coow dina bëri du ma ko mën a wax sax kon coow dina bëri loolu ci côté tasawuf la jëm la ibaadullah ya di naan moom loola la abraar ya di njare la ñuy naan ngir neexal ko loolu doy na mu kaaweesu waaye nag ñi nga xam ne ñoo koy naan te mooy ibaadullah ya ñoom ñooy ñi nga xam ne yuufuuna bir nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran te ñooña ka tax mu wàcc mooy sidna Aliou ak ñi ma leen limal noonu ba mu jeex ñoom ñooñu itam la leen ko may moo di joxe ñam ca fekk nga bëgg ko waxuñu ñam wu forox ba tuuri des ci ñam bu baax boo bëgg nga joxe ko boo ko jox ko miskin wala jirim wala ku ñu jàpp jaam te di julit te boo ko dee def nga def ko ngir jëm yàlla te bu ci seen lum la fay bu ci seen mu wër di ko wax di la sant na nga ko def rek ngir ragal bis ba nga xam ne mooy bis bu raglu bay jóge ci yàlla mooy bis bu ñàng bay jóge ci yàlla soo ko defee yàlla dina la fegal bis boobee ndax bis ba nag moom du la ko mën a fegal ndax wa in minkum illa waariduha waaye soo fa demee ay wala lay fegal moo tax daf ne fa waqaa umullahu waxul saalika yow mi de déedéet ndax kon mooy ñoom du ñu dee ba mukk mënuñu ñàkk a dee dem yawmal xiyaam nag waaye sarra zalikal yawmi moom la leen fegal maanaam ñi def lii mënuñoo mucc ci dee de waaye bu ñu dee de ba dem alaxira ayu bis penc moom dañ cee mucc doon te mënuñu faa ñàkk a jaar yi te itam naataange ju ànd ak mbég moom lañ fay fekk te yàlla dina leen fay tey muñ nga ñu muñoon ndax muñ mënta weesu nga woor ba jant bi soo amoo lu dul loo nar a doge nit yi wan la ko nga sarax ko naan ndox continue te loola di loo bëggoon ndax bëgg gi mënta wees nga xiif suba ba ngoon bëggoon a lekk waaye nag la leen yàlla di fayee ca muñ googa mooy àjjana ji ànd ak solo ay mbubbi sooy ñu nekk di way suunu ci ay lal yoo xam ne dañ leen a solal ay pavillon te foofa duñ fa gis jant ba muy tàng duñ fa gis guddi gu lëndëm gu ànd ak duñ fa gis guddi gu ànd ak weer wala muy sedd te garab yañ fay witt itam garab la yu jegeñ yoo xam ne yii dañ leen a tàggat witt ga la ñu tàggat sullilat xutuuf waa witt ga la ñu tàggat witt gu ñu tàggat nag mooy witt goo xam ne boo taxawee mu tolloog sa loxo soo toogee mu tolloog yow woo tëddee su mu tolloog yow loola mooy sullilat xutuufu a taslilan ndax ci loolu rek la ñuy yem déedéet dañu fay naan lan la ñuy naan maanaam sharaban tauran jooju ñuy naan te nga xam ne mooy salsabila nag ay nan tusamma salsabila li ma waxoon ci gannaaw lépp lan la ñuy naan yooya moo di ay kopp yoo xam ne ay kaasi weer lay doon waaye nag weer lay doon boo xam ne ci xaalisu gal lañ ko defar soo ko xoolee da ngay gis la ca biir waaye bu daanoo du toj ndax xaalis bu nekkee kaas bu daanoo du toj te itam nag dañ ko tollaleeg yow ba boo naanee mu yem ci képp du des ba nga di ko tuur te itam du ëpp ba nga naan am maanaam du manqué ba nga naan yokkalaat ma zanjabil bu ngeen dee seetlu nag tur yi nga xam ne lu ñuy lekk la fii ci àddina yàlla di ko jam ci alxuraan bu ma ca duggoon nag yéen ngeen yéemu waaye nag dari loolu mooy sama métier te waa jàngale sama métier taxumaa jóg alxuraan lay jàngale waaye zanjabil daal mooy jinjeer nag dafa am zeng xeet li ñuy wax zeng moo am ci biir jinjeer mënu maa wax nag li ñuy jëriñ lépp ndax kon ma dugg ci yeneen domaine xam naa ko mel ni sax jóbale abib moom dana ko mën a jàngale ci yeneen kuréel yëpp bët boobee nga xam ne moom la ñuy naan te di ko naane kaas yooyee itam bët ba ma nga tudd salsabil
dañuy jël di naan, dañuy dem di tàngoy naan, déedéet ay gone ñoo leen di taxal ndox ma di leen jox ñuy naan. te gone yooyu ay waxambaane la ñuy doon yu toll ci waxambaane duñu màgg bay màggat duñu aree doon ci gone, loolu mooy mu xal la bu duuna. te dañoo rafet a rafet ba boo leen gisee defe ne ay peri wurus yu ñu sànni ci peroŋ ñi béréngu moom la ñu ngiru rafetaay. loolu nag mooy àjjana ji nga xam ne moom la ñu yàlla di dig, kon yal nañ ci yàlla yeggalee. yàlla wax na néegi àjjana, yàlla wax na lal ya ci àjjana, yàlla wax na meññetam àjjana, yàlla wax na ndox ma ñi naan ci àjjana, yàlla wax na mindaani àjjana, yàlla wax na kaas yi ñi naani àjjana. léegi nag mu des lan moo def yére yi ñuy sol ci àjjana. yàlla nag ne buñ demee ci àjjana nag moom sundusu xudur ak istabraq moom lañ fay sol. sundus nag mooy lu mel ni ñuy wax cawali, istabraq nag mooy yére yoo xam ne day melax. xam naa ne ca jamono ju njëkk ci suñu maam ya xamoon nañ istabraq lu muy tekk ci jooja jamono, waaye man de bu ma ko doon tekk ci jamono jii kon jees neer laa koy tuddee ndax day melax. te istabraq mooy yére yi melax. munu ma kaa tekkee loolu nag ndax loolu amul alaxira la fa am a gën loolu fuuf. wa istabraxin ak yére yi melax wa allu asawira min fiddatin yi leen di takkal lan ay lami ay keewe yoo xam ne wurus la. boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu leen naan ci kaasi wurus fii ci àddina dañ koy naanee alaxira. boo gisee mu ne bu leen naan ci kaasi xaalis fii dañ koy naanee alaxira. léegi nag li tax ñu may nañu naan ci xaaruura ak xawaariir te moo di weer. xaaru bu fekkoon yàlla ne woon dane akwaabin kaanat xawaariiran rek yem ca kon yonent bi danañu tere naan ci weer, waaye def na xawaariiran min fiddatin mu ne kon nañ xawaariiran min fiddatin amut àddina kon du ma leen tere ngeen naan ci weer. waaye daf ñoo tere ñu naan ci wurus, dañoo tere ñu naane xaalis, waaye nag terewuñu ñu naan ci weer donte yàlla limaale na ko ndax weer ya ñuy naane àllaaxira xaalis lay doon ci xeetu xaalis la moo tax. te weer yi doonu ko moo tax yonent bi terewuñu ko. tere nañ ñu lekk ci ndabal xaalis ak loolu wurus, tere nañ ñu lekk ci lan ci kuddu xaalis ak goog wurus yooyu yëpp yonent bi saa sam daf ñu koy tere. ñaari ba itam nga gis fi mu wax ne wa saqaahum rabbuhum sharaban tahuuran. waaw ndox mu sell moom la ñuy jox àllaaxira. kon nag buñ mënta am ndoxam àllaaxira mu ñuy naan fii ci àddina nañ fexe ba mu sell. mu daal di koy tëje wax jene inna haza kaana lakum jazaan wa kaana sa'yukum mashkuran. lii de moo di seen ak fay ndax seen jëf ja dañ koo sant, kon ku jëfut doo fayeku. jazaa foo ko déggee ak pay lay tekki, te ak pay ku jëfoon lañ koy def. ñàkk a jëf nag fii ci àddina te rafetal ci àllaaxira kooku moom fontu la waaye tegul fenn. jëf ba naagu it wóorut ndax ki la moom bu ko neexoon nga jaamu ko mu tàbbal la ca safaan ba te mën na ko te kenn dina déet. loolu mooy xaaj bi nga xam ne moo gënoon a jara leeral. li ci des nag mooy xaaju ñaareel bi mooy yonent bi da yàlla daf koy wax ne nun danoo wàcc ci woowu alxuraan ngay woote ñu di la sànnee xeer rek di la lalal ay karkar rek di la gasal ay ndëgg sërëx, waaye nag na nga muñ ndax yàllaa ko dogal ndax gisoon na fi ñëpp bàyyi leen fi te yónni la yow Muhammad. mooy fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum asiman aw kafuran. la ci des nag mooy xaaji jaamu yàlla yi. li may tëjee nag léegi nag li may tëjee waxtaan wi mooy dama tudd fii genn ak njaboot wax ca kenn koo xam ne li ëpp ci nit ñi xamuñu ko. ñaar sax laa ca wax yoo xam ne li ëpp ci nit ñi xamuñu leen. Sidna Ali moom ñëpp a ko xam, Fatimatu bintu Muhammadin yëpp a ko xam, Asan ak Useyni ñëpp a ko xam, Seynabu jigéen ñoom ñaar itam ñëpp a ko xam. waaye nag dama fay tudd Muhsin te ñu bari xamuñu ko. Muhsin nag li tax ñu bari xamuñu ko mooy dafa juddu indiwul bakkan, waaye suñu yaay Fatimatu doomu yonent bi amoon na doom ji góor ji tudd Muhsin, dafa juddu indiwul bakkan ñu tuddee ko Muhsin, waaye dañ ko denc noonu fekk mu judd kooku xamuleen ko. ka ca des mooy fidda moo di almaratul mutakallimatu bil quran. ñi jàng arab tey jàng histoire gis nañu almaratul mutakallimatu bil quran. ndaw soo su ñuy wax almaratul mutakallimatu bil quran mooy fiddatu, te moom maanaam bëkk néegëb suñu yaay Fatimatu la woon. waaye nga gis suul gi nga xam ne
moom lañ bëgg a suul Aliou ak waa këram dem na ba egg ci ndaw soosu mënuñu koo ñàkk a nettali ndax nit ku yéeme la woon koo xam ne bay sayyidatuna Fatimatu génnee àddina mu des ci moom waxatul dara lu dul alxuraan mokkaloon na alxuraan mokkal goo xam ne lépp loo ko wax ci alxuraan la lay tontu bañ tuddee ko almaratul mutakallimatu bil quraan jigéen ji nga xam ne alxuraan rek lay waxee waaye jigéen jooju di waxe alxuraan rek day jawrin la woon ci kër sidina Ali ibn Abi Talib nekkoon bëkk néegu Fatimatu soxnaam Aliou sëriñ ba ko jàngal kon xam nga ne ku yaroo ca kër sidina Aliou doonoon fa mbindaan rek bu fekkente ni moom la yàlla may maqaama mu toll ni lépp loo wax ak moom alxuraan la lay tontu kon Aliou ak ñamu jur monsieur deesu leen wax waaye almaratul mutakallimatu bil quraan niiw na nga gis ko xam ku mu doon ndax noonu rek lañ ñu ko jàngalee man nag gëstu naa ba xam ne almaratul mutakallimatu bil quraan Fidda la tudd te moo nekkoon bëkk néegab yaay Fatimatu bintu Muhammadin sidna Ali ibn Abi Talib moo ko yar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu